waxtaan bu yaatu la ki nga xamante ne moom mooy Adji Sarr daal di sekk ak suñu naataango yu journal bi nga xamante ne moom mooy Jeune Afrique. Adji Sarr daal dinay dellu siwaat nag ca da nga xamante ne noonu lay dundee coowal viol bi nga xamante ne nag mu ngi ci doon tuumaal kii di leader bu Pastef di Ousmane Sonko. Adji Sarr nag nee na ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Sonko dafay yàq àddunaam dellu siwaat na ca na nga xamante ne noonu lay dundee at gannaaw ba li nga xamante ne nag moom mooy mbir yi daal di amee. Adji Sarr nag nee na lu metti lay dund jamono ji gannaaw ba mu daal di nag porter plainte ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Sonko ba léegi nag dundam dafa daal di soppi. waxtaan ba nag ak suñu naataango yu Jeune Afrique. Adji Sarr laata mu koy amal dafa julli ba noppi daal di wéer di janoog ñi nga xamante ne ñoom ñooy taskatu xabaar yooyu nga xamante ne nag ñëwoon nañ fi ci Sénégal sekk waxtaan ak soxna si nga xamante ne moom mooy Adji Sarr. jamono ji Adji Sarr nee na li muy dund dafa métti lool ndaxte nag àddunaam yëpp mu ngi yem ci néegam ba ak salon boobee lay jaabante moom Adji Sarr nee na nag amul fitu sax taxaw ci palanteer ngir yëndu ndax dafay ragal ñu daal di koy xàmmee. Adji Sarr yemu ca nee na nag ay bés yu jot maanaam 24 heures sur 24 ñi nga xamante ne ñoom ñooy ay éléments yu brigade d'intervention polyvalente dañ koy nag surveiller moom Adji Sarr nee na nag ñooñee nag ñetti élément la ñu toll ñoo xamante ne nag ñu ngi bokk fa nga xamante ne nag moom mooy ca BTP ñoom ñooñee ñooy saytu ak kaarange ki nga xamante ne moom mooy Adji Sarr. Adji Sarr nag nee na réccu na bu baax a baax la nga xamante ne jot na fee xew réccu na ñi nga xamante ne génn nañ àdduna mu mat ci fukki doomi aadama ak ñeent yoo xamante ne nag jàpp na ne moom loxoom mu ngi ci. nee na nag moom tolluwul nenn bay porter plainte ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Sonko waaye dafa bëggoon a leeral askan bu Sénégal ñu xam dëgg-dëgg xar kanam ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Sonko. Adji Sarr nag nee na li jot a xew métti na lool waaye nag regretté wu ko benn yoon maanaam rëccuwul benn yoon li nga xamante ne daan na koy def maanaam porter plainte ba ñu rek teg ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Sonko sous contrôle judiciaire. Adji Sarr nee na nag li ko gën a métti ci mille mbir mooy nag ci réseaux sociaux yi ñu koy saaga di ko xas naan nag dafa oyof sër yematuñ ca ñu ne nag dafa nekk ab pion boo xamante ne nag mooy dox digg gouvernement bu Sénégal di leen liggéeyal ngir nag mën a daaneel leader bu Pastef loolee lépp Adji Sarr nee na nag dara du ciy dëgg loolee day kàddu yoo xamante ne Adji Sarr mu ngi ko dénk suñu naataango yu Jeune Afrique.